salaamaaleykum dal leen jàmm ci seen chaîne Daawatech TV ñu nekk ci pàcc bi ñuy tuddee mën na nekk tey pàcc bi ñuy aborder mu ngi ñeel jàngale science de la vie et de la terre ñu koy wax SVT maanaam xam-xam bi nga xam ne mu ngi jàngale lépp loo xam ne dafa laal dund ak suuf ñeel programme troisième tey programme boobu noonu naka lañ koy aborder ci biir chaîne bi mooy dinañ dugg chapitre bi njëkk moom mooy le système nerveux. Système nerveux boo ko déggee mooy lépp loo xam ne dina permettre doomu aadama mu mën a am ay perception ci li ko wër bi ci topp muy l'étude de la vision maanaam bët ak naka lay gisee chapitre bi ci topp daal di koy duppee le système immunitaire mooy nit naka lay def ba mën a xeex jàngoro yi yan soldats ñu nekk ci yaramam pour mën a xeex jàngoro yi beneen chapitre bi ñuy attaqué moom mooy la respiration chez l'être humain ak phénomènes yi muy àndal maanaam doomu aadama naka lay def ba di dund di noyyi di nokki buñ paree ci loolu dinañ attaqué beneen chapitre bi ñuy wax le rein et ses fonctions maanaam roñoo yi nekk ci doomu aadama ak naka lay def ba dimbali doomu aadama bi mu daal di mën a dindi salte yi nekk ci moom donc loolu noonu mooy li nga xam ne programme bi ñu war a dérouler ci chaîne bi saa suñu noppee si jàngale bu mu mënti doon maanaam chapitre buñ pare dinañ joxe ay set d'exercice pour ngeen mën a tàggat seen bopp si li leen jot a jàngal buñ noppee ci loolu vidéo bi nga xam ne moo ciy topp dinañ indi ay correction ci exercice boobu noonu daal di weesu jàngale ci làkk réew mi ak xeetu xam-xam bu mu mënti doon loolu mën na nekk